الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي حرم الظلم على نفسه وعلى الناس جميعا وجعله من أقبح الصفات، والله لا يحب الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لعن الظالمين في كتابه وتوعدهم ببطشه وشديد عقابه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعزيمنا محمد رسول الله، آخر الأنبياء ولا نبي بعده. سيدنا محمد يا أبا القاسم يا رسول الله، نشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة وكشفت الغمة ونشحت الأمة وجاهدت في سبيل الله حق جهاده، ونحن على ذلك من الشاهدين. المبعوث بحفظ الحقوق واحترام الأعراض والأموال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وقدوتنا وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. أيها المسلمون، الظلم مرتعه وخيم وعاقبته سيئة. قال تبارك وتعالى: إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, ñoo ngi sant borom boobu nga xam ne moo araamal si boppam tooñ, waaye mu araamal ko si doom aadama yépp. mu jël melokaanu tooñ muy melokaan bi gën a bon si melokaan yi, ndax yàlla moom sax wax na ne moom du tooñ ay jaamam. kon su fekkente ni moom moo araamal si boppam tooñ, te nag bu ko neexoon mu tooñ ñépp te kenn du si man dara, ndax faalun lima yurid. waaye yàlla lum la teg lu mu mitti bul yaakaar ne daf laa tooñ, ndax yàlla du tooñ, ndax daf ko araamal si boppam. borom boobu tabaraka wa taala bëggul tooñkat yi. suñu xutba tey mooy lu jëm si wàllu tooñ ak conséquences yi si nekk, ak yan façon tooñ ñoo am. yàlla rëbb na tooñkat yi si téeréem bi, waaye yemul si loolu, mu xupp leen si kartanam ak mbugalam mu tar si képp koo xam ni yaa ngi tooñ. ñoo ngi seede ni suñu sang suñu yonent mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent boobu mooy yonent bi mujj si yonent yi. yàlla dootul yónni keneen si ginnaawam, du dellu si waatit di am si kenn ko muy feeñ. loolu jullit ñi nañ si gën a bàyyi xel te am si kóolute, ndax yonent bi bu fekkonte ni day dellu si waat di am fenn fu muy feeñ, xanaa kon léegi alquran day weddi boppam. yàlla moo wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. lii du alquran. seen diina mat na.
xéewal gi ma indi woon si yoon mooy lislaam mat na sëkk léegi kay li fi nekk mooy lislaam mooy seen diine waa kon moom bu fekkee ni day dellu si da am feneen fu muy feeñ xanaa kon mooy dafa am lu mu fàtte woon moo tax wax yooyu ñuy dégg waxi caaxaan la yonent dootul am ginnaaw yonent yàlla Muhammad dama koy baamtu saa su nekk si samay xutba lu tax parce que dafa am ñoo xam ne nii dañoo am fit di taxaw di wax naan diw yonent la waaye nag man ma am fit ne alquran nee na loolu du dëgg lu tax ndax yàlla moo ko wax si alquran ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xatama nabiyin lii du alquran wala déet wala dañoo gëmatul ñun alquran ñaar rek kay mën a am dañuy gëm li yàlla wax wala ñu ñàkk koo gëm yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bàyyi kenn si yéen waaye mooy ki nga xam ne moo tëj yonent yi yonent dootul am ginnaawam kon mooy xaatimul anbiyaai wal mursalin ñëw nag di gindi ay nit am na képp kuy wax si lislaam rek yaa ngi jubbanti nit ñi yaa ngi leen di woo si lislaam udu ila sabili rabbika bil xikma wal mawizati al xasana loolu la alquran wax woote leen kon ñëpp ku dim jullit rek te am xam-xam rek san ngaa woote ni ñëw leen si lislaam bii mu leer ndax yàllaa ko digle ba mu ko waxee ba mu ne udu ñëpp ko bokk udu ila sabili rabbika te nag yàlla bu la ne li gën a doy waar mooy dafa ni wootee si sa yoonu borom bul woote si beneen yoon de ila sabili rabbika gis nga ni mu ko confirmer ndax yàlla xamoon ne ni dina am ñuy ñeneen di ñëw di woote si yeneeni yoon moo tax yàlla ni booy wooteel sa yoonu borom ila sabili rabbika wal mawizati al xasana waaye nag na waaraate bi rafet bul xas kenn bul saaga kenn li ngay wax daal na yem si alquran ak sunna ndax alquran leer na sunna leer na yonent boobu moom la yàlla yónni muy ñëw di wattu ak doom aadama yi waaye yonent boobu moom la yàlla yónni muy ñëw di wormaal deru nit ñi te santaane nañu wormaal deru nit ñi waaye moom la yàlla yónni muy ñëw di sàmm alalu askan wi ba pare santaane it ni nañu sàmm alalu askan wi yàlla mi ngi wax ci alquran ne bu leen jortu mukk ne yàlla li tooñkat yi def yàlla xamu ko yàlla xam na ñuy tooñ de wala taxsabanna allaha gaafilan amma ya'malu zalimun bu leen yaakaar mukk ni yàlla dafa sàggan si ñuy tooñ na ba xamu leen xam na ñuy tooñ waaye daf leen di xaare rek te xam ne kenn du ko rëcc daf leen di xaare te xam ne kenn ku nekk dinañ la sang ba nga set ñu yeew la ba nga ni ngodd ñu ñëw seet pax mu xat ñu dugal la si comme que loolu nag yàlla xam na ko te kenn mënu see mucc alal du tax nga mucc si dee ndomba tànk du tax nga mucc si askan du tax nga mucc si moo tax yàlla yàkkamti wunu ki nga xam ne lu mu yàgg-yàgg da nga ñëw si moom du la yàkkamti bis ba nga xam ne ñëpp dañuy tiit li yawmin tasxasu fihi absaaru mbokk julli yi tooñ lu bon la waaye mu jëmit tooñkat mu jëm dee leen ko xool rek mu jëm du baax mukk moo tax yàlla daf leen a tëkku façon tooñ yi dinañ ko wax yàlla dafa tëkku tooñkat yi nee na man yàlla tëkku naa ñiy tooñ lan laa leen tëkkoo safara boo xam ne nii bu ñëwee daf leen di wër te bu ñu ñaanee xettali ku kenn du leen xettali inna a'tadna li zalimina naaran axaata bihim suradiquha wa in yastaxiisu yuxaasu bi ma in kal muhli nee na bu ñu ñaanee xettali nag pour ñu xettali leen yàlla nee na xam nga lu ma leen di xettalee ndox mu tàng jër moo xam ne nii suñu ko naanee seen butit yi day wagg bi ma in kal muhli waaye ndox moo xam ne nii soo ko tiimee sa deru kanam gi daf koy rocci te da nga naan ndox mi yashwil wujuhu bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa mbokk yi tooñ fii si àdduna ñaari façon la nit ki dina tooñ boppam tooñ keneen
moo tax Luqmaan bokkoon na sa la mu doon dénk doomam yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. yow sama doom bul bokkaaleeg yàlla de, ndax bokkaaleeg yàlla tooñ gu mag la. kon tooñ benn façon bi mooy bokkaale. boo bokkaaleeg yàlla rek tooñ nga yàlla, boo ko utalee moroom tooñ nga ko. moo tax yarkat bu mag boobu di Luqmaanul Hakim ba muy dénk doomam ja bokk na si yem ko doon dénk mooy bul bokkaale mukk. bokkaale lu mu bari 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 bul si bokk. bu waajur yépp meloon noonu si seeni doom kon bokkaale dina néew lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si xutbatul widaa wax na sa xeetu tooñ yi ñuy tooñ te suñu diggante lay nekk. mu ne lii yépp nag araam na si yéen. inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum alaykum xaraam. yonent bi nee na seen deret yi ngeen di tuurante, tuur nit ki deretam jam ko, yaa xam noo tuuree deretam, wala deram nga koy yàq di wax si moom lu bon, di yàq deram, léeg-léeg nga tuumaal ko, léeg-léeg nga jiiñ ko loo xam ne nii amoo si benn preuve. yàq der te léegi nag yàq deru doomu aadama léegi dafa yomb lool. saa yoo xëyee suba ba ngoon réseaux sociaux yi ku yàq deru nit rek nga fay dégg. moo defoon nangam, moo demoon béréb sàngam, lii la fa def. lii yépp xeetu yàq der la. yonent bi nee na ak seeni alal wa amwaalakum seeni alal ngeen koy jëlante, di jël alalu jàmbur ci si lu dul teeyu bakkanam, nee na yii yëpp dafa aram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ba tey ni ishtadda ghadabi, yaqulu llahu tabaraka wa taala ishtadda ghadabi ala man zulima man laa yajidu lahu nasiran ghayri. yàlla wax na si xadiisul qudsi, yonent bi nettali ñu ko. yàlla nee na sama mer tar na lool si ki nga xam ne dañ koo tooñ te amul kenn ku ko dimbali, amul kenn ku mu yaakaar si ndimbal ku dul man yàlla. mu ne kooku moom sama mer moom dina tar lool sa ka ko tooñ. moo tax war nañoo xam lan mooy tooñ, ñu moytandiku ko bu baax. tooñ tuutul, lu mu tuuti tuuti soo ko defee sa mbokk jullit wala doom aadama, gis nga même sax koo bokkalul diine. ndax benn xadis yonent bi moo ngi wax naan ki ñu tooñ dinaa ko dimbali léegi, donte yéeféer la sax ñu tooñ ko sax man yàlla dinaa ko dimbali. kon yàlla tooñ yemale wu si jullit ak ku dul jullit, doom aadama la wax. moo xam kuy jaamu yàlla ak ku dul jaamu yàlla, koo si tooñ rek yàlla nee na man maay taxaw nekk avocat am. te yàlla ku mu nekk avocat am nag dina la fayul. solo nañ ci ibnu Habbaan annahu qaala sallallahu alayhi wa sallam qaala azza wa jalla wa izzati wa jalali la antaqimanna min az-zalimi fi aajilihi wa aajilihi wa la antaqimanna mimman ra'a mazluman fa qadara an yansurahu fa lam yaf'al. jël nañ ci xadis ibnu Habbaan mu ne yonent bi nee na yàlla nee na maa ngi waat man yàlla ci sama tedd nga ak sama màgg. yàlla tooñ daf ko bañ lool ba yàlla nee na ku muy dimbali da koy waat ba pare moom yàlla. xam nga nit ki bu la naree def dara soo waatee rek na la wóor ne lii moom dina ko def. yàlla nee nag damaa waat wa izzati wa jalaali, maa ngi waat sama màgg man yàlla. ki nga xam ne dafa tooñ man yàlla danaa def si moom lu metti, moo xam mu gaaw wala mu yeex. moo tax léeg-léeg nga gis jikki nit benn problème bu rëy dal si kawam, musiba mu mag dal si kawam, fekk ni dafa amoon ko mu tooñ te kooku amul fenn fu mu jëm. mu ne yàlla na nga ma àtteeg moom. moo tax léeg-léeg boo tooñee nit te mu wullit yow yaa ko tooñ, mu ne la yàlla na nga ma àtteeg moom, na nga tiit ndax yàlla waat na ko ba pare. mais yàlla yemu sa nee na képp ku gis ko ñu tooñ te nga mën koo dimbali,
te jógoo pour dimbali ko sax man yàlla danaa dal sa kaw nga mën koo dimbali. loolu nag buñ ko waxee nag xañ na borom autorité yi ak état léeg-léeg day gis nit ñu tooñ ko. ñaata ay nit ñoo fi ñëw jël ay këri jàmbur dem sa kaw giseek àttekat ya joxe xaalis ñu ñëw nangu kër ya sa ñoom ñaata si ay nit état toog di seetaan àttekat ba xam ni xel ni kii li mu nekk du dëgg mu jox ko dëgg nga wut ay avocat yi di la layal te mu wér la ni xam nga avocat soo ko jëlee bala mu laa layal daf lay wax ne wax ma mbir mi ni mu demee bul ma si nëbb dara nag wax ma ni mu demee dëgg avocat loolu la lay wax. soo ko waxee ba pare moom xam na pexe yi muy jaar moom bu fekkee nekkoo si dëgg xam na pexe yi muy jaar ba jox la dëgg. ñii ñëpp yàllaa ngi leen di tëkku te nag ñaanu ku ñu tooñ yàlla du ko delloo de mukk abadan. moo tax bu ñu la tooñee rek yaakaaral yàlla rek yàlla dina la fayul. yonent bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam salaasatun laa turaddu da'watuhum as-saa'imu xataa yaftura wal imaamu al aadil wa da'watu al mazlum. yonent bi nee na ñette ngi nii seen ñaan yàlla du ko delloo bu ñu ñaanee rek yàlla nangu. mu ne ki woor ba muy dog ki woor bu dee dog su ñaanee rek yàlla nangu. ak njiit lu maandu al imaamul aadil njiit lu maandu. imaamul aadil nag njiit yépp la njiitu réew njiitu quartier ba imaam bi taxaw di xutba lépp kenn ku nekk rek la nga jiite rek na nga si maandu. léeg-léeg it yow it na nga maandu si say wax ba sa wax jooju bul si wax loo xam ne nii day am looy bëgg diw mu neex ko si wala da ngay am koo bëgg li ngay wax mu naqari ko ndax nit bu demee ba toll foofu rek maandootul si waxam. mu ne ak ñaanu ku nu tooñ nag wa da'watul mazlum bi mu ñëwee nag si ñaanu ku ñu tooñ xadis bi déglul ni mu jeexee. yarfa'uha allahu fawqa alghamami wa yuftaxu laha abwaab alsamaa'i wa yaqulu rabbu wa izzati la ansurannaka walaw ba'da xiinin. ki ñu tooñ googu ñaan googu yàlla daf koy yëkkati yóbbu ko si asamaan yi mu jaar ci buntu asamaan yépp yàlla nag di wax nag maa ngi waat sama màgg ak sama tedd dinaa la dimbali léegi bala moo yàgg. la ansurannaka walaw ba'da xiinin nag moom mën naa nekk léegi mën naa nekk déwén mën naa nekk semaine bii di ñëw mën naa nekk ay at waaye comme que yàlla nee na ba'da xiinin rek yow yàlla dina la dimbali yow. mu waxaat ci beneen xadis wax ne salaasatun xaqun ala llahi allaa yarudda lahum da'watan as-saa'imu xataa yaftura wal mazlumu xataa yantasira wal musaafir xataa yarjia. yonent bi nee na ñett ngi nii àq la si yàlla du delloo seen ñaan maanaam loolu yàlla moo ko def àqam moom ñetti ñu delloo seen ñaan. mu ni ki woor ba muy dog kon ku woor booy dog rek ñaanal lépp loo xam ne nii lu baax la ñaanal sa bopp ñaanal adduna bi ñaanal réew mi ak ki ñu tooñ ba bañ koy dimbali ak ki nga xam ne dafa tukki ba muy dellu si. moo tax kuy tukki del bari looy ñaan ndax ñaan kuy tukki te tukki ba dagal del ñaan ndax ñaanu kuy tukki yàlla nee na yonent bi nee na kooku ñaanam fu mu ñaane rek gaar bu mu taxaw station bu mu taxaw na ñaan parce que moom ñaanam kenn du ko delloo. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman. alhamdulillahi waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana muhammadan rasulullah wallahu tabaraka wa ta'ala akhadha huquqa an-nasi wal istila alayha min az-zunubi qala sallallahu alayhi wa sallam la tu'addunna al-huquqa ila ahliha
يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلأ من الشاة القرناء. ومن الظلم أن يستأجر أجيرا أو إنسانا في عمل ولا يعطيه أجره. قال صلى الله عليه وسلم: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة: من كنت خصمه فقد خصمته، رجل أعطي بي ثم غدر، ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه العمل ولم يعطه أجرته. mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala, borom boobu nga xam ne moo méngoo ñu baax ñu seeni mbir, ñoo ngi seede ni suñu sang suñu yonent ki màgg si ñun mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk jullit yi bokk na si tooñ mooy nit ki ak xam nga ameel ko te doog ko jox. yonent bi wax na ni la tu'addunna al-huquqa, waat naa ni di ngeen joxe àq yi. nit ki àqam danga ko jox, lii àqam la. àqam boobu mu di ko laaj joxoo ko ba pare dal ci kawam, loolu bari na lu ko état yi di def. dañ lay ameel war laa jox nga leen di laaj saa ñu waxtaan ak yow ci njëkk ñu yebal seeni gendarme ñu dal sa kaw, te lam lay laaj àqam la. ak keneen ku mënti doon nit ki bu lay laaj àqam rek mu wér la ni lii àqam la, waxtaanal ak moom. ndax yonent bi daf koo waat, yonent bi maa ngi waat ne di ngeen joxe àq yi nga xam ne mooy àq nit ñi seen ñoñ. mu ne yawmal qiyaamati yawmal qiyaam. mu ne gis nga nit ki ameel nit àq, yàlla dina ko fay àqam boobu yawmal qiyaam. ba sax ñaari xar yoo xam ne nii xar mi dafa am béjjën, xar mi amul béjjën, xar mi am béjjën mbëkk ko. nee na même bu yawmal qiyaamee sax yàlla day teewal ñaari xar yooyu. xar mi moo mbëkkoon xar mi te da koo tooñ. xoolal kuy régler bay régler mala yu jàppante woon fii, kooku dina bàyyi doomu aadama. moo tax li ngay tooñ nit ki wala nga jël àqam, yow doomu aadama bi yaakaar ne rëcc nga, rëccoo de. yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam, ñett ngi nii man yàlla danaa dàggasanteeg ñoom yawmal qiyaam. te yàlla nee na ku ma dàggasanteel day bu boobaa yow du rëcc. koo xam ne nii dafa wor, dañ koo jox lam ko jox mu wor. ak koo xam ne nii dafa jël doom aadama daal di koy jaay gor, mu jaay ko mu nekk jaam. ak koo xam ne nii dafa liggéeyloo nit mu liggéeyal ko liggéey ba na mu ware, mu war koo fay ba pare fayu ko nag di ko dawlu. mu war koo fay te fayu ko. léeg-léeg nga gis ndeysaan ku liggéey ba weer dee yaakaaru lu dul salaire am boobu, fayuñu ko. weer deewaat fayuñu ko, weer deewaat fayuñu ko. yàlla nee na ñii man yàlla danaa dàggasante ak ñoom yawmal qiyaam. te yàlla ku mu dàggasanteel yawmal qiyaam perte nga. bokk na ci tooñ jël àqu jàmbur, fexe ba lijjanti àqu jàmbur jël ko. moo tax yonent bi wax ci benn xadis ne man iqtata'a xaqa imri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba allahu naara wa harrama alayhi aljanna. mu ni képp koo xam ne nii dangaa jël àqu jullit wala àqam gii mu waroon koo jot nga fexe ba jotu ko, dagg ko. yonent bi nee na kooku moom yàlla waral na si moom safara te du dugg àjjana. aka bari léegi àqu nit ñi nu ñu neex lañ koy jëlee. faale wuñu ki nga liggéeyal, ki la liggéeyal, ki nga amee àqam. yii yëpp bàyyiwuñ ci xel. yaakaar nañ rek dinañ rëcc. xam nga ñun li ñu xaw a nax mooy da ngay am ay ouvrier fii wala nga yor sa usine, weer dee fayoo leen, weer dee waat fayoo leen. nga am koo xam ne nii nee nga sa sëriñ la, nga jël alal ju bari dem yóbbul ko,
mu ñaanal la nga ne ko ñaanal ma si place bi ñaan nga du nangu parce que àq jàmbur nga ko jox te loolu léegi moo fi am àq jàmbur rek ngay joxe. bu xamoon àq yi nga yor du la ñaanal kon dalay wax ne àq jàmbur yi nga yor delloo ko. wa man istataa an yaxuza ala yadi zalimi aw yaxuula baynahu wa bayna udwanihi wa lam yafal fa huwa inda allahi asimun wa sharikun fi zulmihi. képp koo xam ne nii man ngaa fekk ku tooñ nga téye loxoom wala kii jël àqu jàmbur nga téye loxoom nga mën a dox seen diggante ñoom ñaar te defoo ko nee na yow bàkkaar kan nga tey tooñ googu waa ji tooñ yow si nga bokk lu ko yàlla teg la ko. léegi nag ku néew doole yaa tooñ léegi néew doole tooñ la boo néewee doole léegi-léeg nga am kalaame koog yàlla gis nga boo ko kalaameeg yàlla du taxaw parce que yàlla dafay xam ne nag kii nag fi mu ne nii man rek la yaakaar nag man kese la yaakaar moo tax mu toog ba xaaji guddi def ñaari ràkka jàkkaarloog man ni yàlla nag kii daf maa tooñ. fi ñuy jeexalee mooy xissa boo xam ne nii xissa bu am la. solo nañ ni benn jigéen dafa nekkoon si kër goo xam ne nii mi ngi nekk si boori pale bi. kaana laha daarun bi jiwaaril malik wa qasruhu fa rakiba al malik yawman wa taafa xawla al qasri fa raa kuuxul mar'ati fa qaala liman haza fa qiila li imra'atin faqiratin ta'wi ilayhi fa amara bi hadmi al kuux fa jaa al ajuz wa fa jaat al ajuz fa ra'athu mahduman fa qaalat man hadamahu fa qiila laha al malik ra'aahu fa hadamahu fa rafa'at tarafaha ila as-samaa'i wa qaalat ilahi iza lam akun ana haadira fa ayna kunta anta summa jalasat fa xaraja al malik fi mawkibihi falamma nazara ilayha qaala laha maaza tantazirina qaalat antaziru xaraaba qasrika fa hazza biha wa daxika minha falamma janna al-laylu xatta xasafa bihi wa bi qasrihi wa wajada ala ba'di xiitaanihi al-qasri atahtazu bid-du'aa'i wa tazdarihi wa ma yudrika ma sana'a ad-du'aa'u sahmu al-layli laa tuxti'u walakin laha amadun wa lil amadi inqidaa'u. benn jigéen dafa am benn néegu ñax si boori pale buur bi benn bis mu jóg di wër pale bi ba si yàgg mu gis néegu ñax bi si boori pale bi mu ne néegu ñax bu ràpp bi ku ko moom ñu ne ko benn jigéen moo fi tëdd si mu daal di koy daaneel. jigéen ji ñëw daal di ne waaw sama néegu ñax bi ku ko daaneel ñu ne ko buur bee ko daaneel nee na dafa dend ak palem bi. ku jigéen ki taxaw yëkkati loxoom xool kaw asamaan ne yow sama borom man de bi ñuy toj sama néeg bii nekkuma fi waaye yow booba foo nekkoon yàlla. buur bi daal di génn ñëw xool ko ni ko waaye yow looy def fii mu ne ko damay xaar sa pale bi toj moom laay xaar. mu daal di koy reetaan saboté ko ni ko da ngay xaar sama pale bi toj. nee na mu tëdd bu guddi yàlla borom bi tabaraka wa taala am lu mu yabal rek mu mel ni dënnu bu dal si pale bi rek pale bi toj. moo tax woykat ba nii ndax da ngay yëjji ñaanu koo xam ne nii moom yaakaarul ku dul yàlla yow ana lan moo la xamal ñaan googu bu paree lan lay def. mu ne fitti guddi bu moy de fitti yi ñuy sànni si guddi fitti guddi nag mooy ñaani guddi gis nga ñaanu guddi du moy
lu la tëreeg même boo amee aajo booy wut mu jafe toogal bu guddi rek nga diis ko yàlla. ñaanu guddi du moy moom la ñuy wax fittu guddi du moy mukk te it ko am yaakaar boo ñaanee guddi soo ko sànnee rek dina mat. kon mbokk yi xutba bi lañ ciy jàngate mooy ñu moytandiku tooñ gi bari na. da nga gis koo xam ne nii léeg-léeg quartier bi lëmm la ñuy tooñ yoo xam ne dañuy jënd seeni kër ba tabax ba dëkk am ku jóge fële ne fii ngeen tabax maa ko moom ñu boole kër yooyu yëpp rasé même bu fekkonte ni te ñoom kat dañ koo jënd de am ay këyit mais duñu xool loolu. mais am na loo xam ne nii nit ku nit du ko def maanaam fekk ab quartier bu dëkk kenn nit ñëw lañ fa defoon ci ay millions yëpp am na koo xam ne nii boo demee dafa dajale woon ba am ñu xëy màbb ko. gis nga ñooñu bu ñu dem ci avocat nañu dajaloo foofu ñu ko màbbe rek ñoom ñëpp ñu dékk seen loxo yàlla. gis nga ka nga xam ne moom moo tax ñu toj ko buñ ko defee boo sàggantul la mu toj du ko dëkkee parce que yàlla du seetaan loolu. yàlla nañu yàlla may dégg topp yàlla nañu yàlla jàppale dimbali ñu. ginnaaw loolu ba la ñoo wàcc ci xutba bi yonent bi dafa wax ci benn xadis man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu lahu kurba min kurabi dunya wal axira. yonent bi nee na képp ku fekk jullit bu nekk ci njàqare lu rëy tiis lu rëy nga dimbali ko sa njàqare loolu bu ëllëgee yàlla yow dina la dimbali yow ba yawmal qiyaam doo jàq ci àdduna. mbokk moom nga xam ne ci ndigalu imaam loo nag moo ma ko wax ni naa ko jottali. mbokk moom nga xam ne nege ni daaw mbokk silmaxa boobu xam naa sax mi ngi fii la ko gaaroon da koo gaaraat. xam nga silmaxa boo xam ne nii yàlla dafa muur ay bëtam liggéeyul yaakaarul lu dul tàllal loxo jullit ñi. yow mi nekk njàccaar sax di gis ñoo ngi am ay jafe-jafe rawatina nag kooku waaye la ko daloon daa dellu si waat mu leen di dékkaat loxoom tey am yaakaar si yéen. daanaka la mu tegale xaw naa mat 400 000 waaye nag jullit bu nekk boo dompee def si la nga domp def si yàlla fay la ko. kon mi ngi si mbooloo mi ñu diisaat leen ko jombul incha allah di ngeen kenn ku nekk la nga si domp bi ko xeeb. gis nga yow mi am fukki dërëm ne fukki dërëm dem du dara déedéet parce que fukki dërëm nga am joxe ko rek yàlla xam na si yéene yow mi am lu ko ëpp joxe ko. te nag yonent bi wax na si benn xadis ne yàlla day jël ñaari malaaka ñu lay topp yow miy joxe ngir yàlla malaaka mais daf lay ñaanal di wax naan lépp loo joxe yàlla na ko yàlla dellu si waat léegi te mu gën a bari. yow mi téye te xam ne la nga téye mën nga see dimbali nga téye ko malaaka moomu daf lay wax ne yàlla kii li mu téye yàlla na nga si def ay tolof loolu xadis la. yàlla nañu yàlla may dégg topp wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallama tasliman. imaam loo dafa julleewul fii mu ne ma boo demee jottali ko. bismillah wa aqimu salaa.